TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. Mesdames et messieurs, très chers internautes, quel plaisir de recevoir sur ce plateau un artiste qu'on ne présente plus, d'une dimension extraordinaire. De son vrai nom, Vieux Niang Bongo. Récemment, on lui l'a surnommé le roi, le king, le Wally Ballago Seck des bongoman au Sénégal. Bonsoir, mes amis du soir. Quel plaisir de vous retrouver sur Diaspora 221, le roi du net, Diaspora, l'actualité sénégalaise. saa ñuy commencé émission bi leen nag dañuy sant di gërëm bu baax a baax sunu ay partenaires ak sunu ay sponsors yi nga xam ne ñoo jox bopp lool Diaspora 221. visibilité ngay wër boo ñëwee Diaspora 221. fi nga rek nga ko mën a amee ba tax na ñuy sant di gërëm bu baax TapTap Send may faral di wax naan mobile money bi gën a wóor ci àdduna bi mooy TapTap Send lépp lu jëm ci yónnee xaalis ak jot xaalis moo xam biir réew wala bitim réew fu ngeen nekk mën ngeen ko utiliser via Orange Money wala Wizall Money. merci beaucoup Nourou la Jus nag wax naa ba taay moom mooy sedd neex tàng neex moo xam ndaje yi ngeen di organiser ci Sénégal gàmm cant réception mariage lépp lu jëm ci daje ngeen soxla boisson bu naturel dem leen ngeen contacter waa Nourou la Jus bu ko defee ñu jox leen ay stock yu doy ta bari lool. Zo Beauty nag moo doon wax dëgg yàlla li jàppale jigéen ñi ñi jëm seen wàllum taar lépp lu jëm ci wàllum diw wàllum savon wàllum parfum lépp lu jëm ci senteur ak parfumerie dem leen seeti waa Zo Beauty nag ñoom nag wax dëgg yàlla sénégalais yi min nañu leen bu baax a baax ci wàllum taar jigéen bu ci bëgg a belli comme on dit boo seeti jee waa Zo Beauty di nga belli bu baax a baax macha allah mi ngi noonu kontaan ci moom bu baax a baax TikPip lépp lu jëm ci communication visuelle lépp lu jëm ci support visuel waa TikPip nag sénégalais yi miin nañu leen lool ci wàllum communication ak support mbokk yi xarit yi ki ñu dalal tey wax naa ko sànq son nom c'est Vieux Niang Bongo depuis mu ñëw ci milieu bi ba léegi wax dëgg yàlla quoi qu'on puisse dire fexe na ba imposer boppam ba doon number one c'est pas Diagne Niar qui le dit mais c'est vous les sénégalais yéen a ko plébiscité Vieux Niang Bongo maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221. waaw maa ngi lay ziar Baye Fall bi di la bëggee tuutu wan mooy 221. sa kawe. waaw Babs sama xarit la sama gaayan la ànd nañ fi ne mu nekk bu baax. ba pare nag te site bi ñëpp a koy suivre ñëpp a koy seetaan wër na àdduna wërngël këpp. kon tey buñ ma seetsee dama leen di dalal ñu waxtaan rek loo xamante si ni day jëmale Sénégal kanam feeñaat bégal soppe yi wax ci soppeek am di jàmm yi di leen wan ni Vieux ñaa ngi fi biisi rek na ci programme yi xew yi rek. xaw a fatt moo tax rek ma xaw a làq waaw. sama papa Prince RTS dama ko seeti ma ne ko kañ ngay bàyyi sañse mu ni ma bu Colobane tëjee laay bàyyi sañse waaye yow kañ ngay bàyyi sañse. man bu Europe amatul rek laay bàyyi sañse. mais bien sañse dafa bokk seen milieu bi. waaw dëgg la ndax xam nga àdduna looy def yaay valoriser sa bopp. tey mënoo ni da ngaa bëgg a doon dara ba pare am noo mel benn comportement. ndax nit ñi léegi dofatuñ te nit ñi dañoo évoluer ni téléphone yi évoluer caméra yi évoluer ko nit noonu la war a évoluer mooy lan ci jëmmam del solo di dugg ci nit ñi boo bëggee nit ñi respecté la da nga war a am comportement bu baax vision bu baax gis-gis bu baax ak dal waaw. super récemment yaa ngi woon bitim réew plus précisément yaa ngi nekkoon États-Unis su ma jumul. voilà ñu gis dafa nga xaw fa yàgg nekk fa ci xew yi di ko toj ñii ne Vieux Niang dafa demoon Moodu ji wala dafa dem defi carrière professionnelle est-ce que du Vieux Niang dafa bëgg a internationaliser li nga xam ne moom moo di bongo lan moo waroon loon sa dem foofee ci États-Unis. waaw man heure ma fa demee nag lu ci ëpp damay ne ci programme yi ay soirée dina fay am may dem di jouer man bongo laa xam te ku ma gis. fu ma gis sur le plan international maa ngi wékkoo sama saagu bongo demuma pour dem toog ndax bu doon dañuy dem ñu gis ni Vieux Niang gisuñ ko ci TikTok yi gisuñ ko ci Snap bi tëggul boobaa danañ xam ne ci leneen laa newoon mais li ñuy gis lépp may dugal ci ay xew ay soirée ay programme rek laay nekk di def kon man dama demoon pour dem defi ji sama premier Amérique bi ku ne gis na ma nekkoon ak Papa Diouf deuxième bi passé Ahmed Fofana maa ngi koy nuyu démb rek ñoo nekkoon ci kër Xaadim Amar di nuyu Girif Sugu Atlanta bu mujj bi ñoom ñoo doon def sargal jigéenu Atlanta yi ma dem fa
man la ñu yóbboon ak Daba Sëy biñ demee ku ne gis na liñ fa def biñ paree toog naa fa am ay programme yoo xam ne ñu ngi ma fay xaar naroon naa ñibbisi ñu ne ma vie toogal nga lijjanti lii nit ñi comme que dañ lay bëggee te dañ laa bëgg te programme yaa ngi fi te programme laay tëgg fii Sénégal te moo am foofu ma ne naa fa toog ma toog def fa samay 2 mois tëgg samay xew jàpp samay njàmbur ñibbisi waat. bongo foofu la gën a doxee foofu la gën a neexee lan mooy différence entre foofu États-Unis bongo yi ak fii Sénégal fay bi ñuy fay foofu moo gën a am cachet bi moo gën a baax foofu ñàkk problème bi moo ëpp moo gën a manqué foofu noonu parce que foofu di nga tëgg sa dëgg delluwaat sa kër lan moo gën a nekk différence bi. waa gis nga àdduna nit ki di nga dëkk ak moom te doo xam valeur am ci biti boo génnee dañu xam àq mooy nit ñu weex ñi dañ ak képp ku mën doon dañu xam àq lu ci ëpp Sénégal majeure partie bi yëpp xamuñ àq li ngay liggéey xam ni li da nga ciy sonn di ci ñaq nit ki war na la cee mën a delloo njukkal mooy yëkkati la ci xam ne yow lii nga bëgg dañ la cee war a jàppale mais damay gis ni en général lu bari soo génnee yow niñ lay yëkkatee ci kaw bokkut ak boo nekkee ci sa réew mi nga dëkk niñ lay wàccee ci suuf léegi nag boo demee ba xam loolu da ngay teggi sa benn tànk nekk ci fi nga xamante si ni heure boo fa demee dañ lay yëkkati man Sénégal laa am bu doon tey ji dama dem ba yëgatuma fi sama bopp damay dem nekk Amérique wala ma nekk France wala ma ne Suisse toog fa jàpp sama njàmbur mais fii laa bëgg moo tax heure ma demee def la may def ñibbisiwaat ci jàmm ñëwaat nekkaat ndax dama fi yor ay njaboot dama yor groupe yoo xam ne si nii man la ñuy àndal te man maa tax ñuy fonctionner ndax bu ma demut amaana mën nañ bañ a dem ndax ay géwél lañ ñu ngi doon tëgg mais yàlla moo ma booleeg ñoom ñu bëgg ma kon mënu ma fi bàyyi ay njabootu jàmbur naan damay dem man nekk ci sama bopp am ñu may jàppale foofu moo tax damay dem tànk Amérique wala tànk France wala tànk Italie ak fu mu mën di doon waaye tànk Sénégal la dama fi am ay nit ñoo xamante si ni dañ may teral am yi nag du benn may ni tamit duñu benn ku ne nag li nga am ngay maye boo gisee ñu naan la boo génnee li ñu lay may du bokk ak Sénégal déedéet ci xaalis bi la ndax ñee euro lañ yor ñii pound lañ yor ñii franc suisse lañ yor ñii CFA lañ yor kon may yi bokkut fii dañuy maye Sénégal gi dañuy maye barki dee moo njaay rek toog kër gi ma toog fii nii kër famille jenneen gi aram ñu ngi ko doon ngénte fii nii sama jigéen boobu noonu dañ may waaye nag nit ci lan lay may loolu nga tollool bul xeeb mayin nit du xeeb ndax xaalis dafa sax ci xol ku la koy may rek dërëm buñ koy ci ékkatee may la ko rek bu ko xeeb alors ces temps-ci ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy le couple Mabo j'en suis sûr xam nga leen parce que say nawle artiste lañ ak Mia ak No Face algorithme bi nekk ci internet bi moom mooy boo tappee seen tur rek ñoom ñaar ngay gis nañ kii di Mia génn def benn single def ko clip daal di wax idda bi jeex na ñu toog quelques jours jëkkëram No Face moom it def benn réplique def idda nit ñëpp doon xaar mu wax ko lu ñaaw wala mu def lu ñaaw mais clip bi ñëpp moo jooyloo ñëpp moo dawloo yaramu ñëpp parce que dafa wax tellement des choses bien ci ex jabaram jooju noonu yow en tant qu'artiste bi nga yëgee loolu nan ban réaction nga ci am. waa loolu du neex kenn sëy nag neex na tàggoo it dafa am waaye lépp luy am na doon loo xamante si ni dafa rafet te ñoom seen couple dafa rafet wax dëgg yàlla man dama leen gis moo tax bi nga ma waxee loolu wax ma turi xaw ma turi mais boo nee waa Mabo damay xam ñoom ñaar xam naa leen ku jigéen ki dafa nekk ku baax ba pare ku dal la jëkkëram tamit nekk Baay Faal boo xam ne moom boo xoolee kan da nga xam ni kii amul benn problème wax dëgg yàlla dañuy wax nag message la rek buy jàll en tant que artiste ak artiste buy wax rek nawleem sama frère boobu noonu nañ toog waxtaan ak ay kilifa ñu jéem leen a delloo ndax te wax nga léegi teg na dégg naa benn son ku jëkkër bi way mu ni xaw ma lan sama doom xaw ma lan kon loolu dafa daw yaram ndax way bi ku dégg rek sa yaram day daw nañ ci wax ndax lii raam ci ñag bi la jëm te jigéen lu ñu ci bari dañuy ñëg te buñ demee ba yàgg rek mën nañ fàtte kon ci bees bi nii na ci kilifa yi dox yàlla def ci jàmm bañ delluwaat ci barki Seydina Mohamed man looloo nekk sama gis-gis man Vienya ñu boolewaat leen ñu jàppalante ndax ñoom ñaar seen couple dafa ànd di wayandoo di def mais ku ne mën nga demal sa bopp ndax ñoom ñaar dañuy way mais du nekk loo xamante si ni day neex nit ñi ndax nit ñi tàmmuñ di gis par kenn par ñaar lañ commencé di gis kon kilifa yi diine yi kilifa aada yi ak ñi fi nekk nga xam ne si ni lu ñaaw lu ne dañ koy defar mu rafet def ci lem def ci suukar nañ jéem a xool diggante bi jéem cee dox wax ci lu rafet balaa moo sori. super alors récemment gis nañ benn bongoman bu mag a mag soo mënee fàttali turam sax ngeen toog yéen ñaar mu ni la yow yaay Wally Seck bongoman yi te quoi qu'on puisse dire Wally c'est le number one. c'est pas Diagne Ñaar qui le dit mais sénégalais yi ñoom ñoo ko wax moom aussi Wally mu taxaw wax ko. bongoman boobu toog ak yow ne la yow yaay Wally Seck bongoman yi loolu bi nga ko yëgee ba jurul coow ci réew mi noo ko dundee.
non du jur coow gis nga damay kontaan ci Ouzin Mbaye moo ko wax. di nuyu Jami mi nga xam ne moo ko indi tamit sama kër. Ouzin ku baax la Ouzin xol bi dara newu ci. Baye Fall la te lim wax lu jógee ci xol lay dugg. dafa wax li nekkoon ci xolam mu dencoon ko la génne wax ko. loolu nit mënu cee am lenn loo ciy wax ndax lam ma waxal dafa am te dama ko fi liggéey. mu am nag mu nekk loo xamante si ni tey jii foo taxaw ni Vieux Bongo macha allah ak fépp fu mu di doon danañ ne la xam nañ ko wala dégg nañ ko loolu moom mu toog nekk bongo maan boo xam ne ba muy bongo Ouzin moomu ñun bongo wuñ mu nekk ku baax def na fi lu ne ci bongo. kon moom bu demee ba toog gis qualité yi ne ci man mu nangul ma loolu ñeneen ñëpp nangu nañ ko du moom dong sax Ouzin da ci gën a fës. Babacar ak sama doom la. fu mu toog di wax Vieux tey ma bàkk ko baax Vieux léegi lii fu mu toog di ma tiitoroo ak yeneen bongo maan ñoom caat. vraiment ren ñoom booy ñoom Baye Demba booy bongo maan yëpp ñoom damay toog man bongo maan yi lan buñ ma gisee day mel ni dama. comme si que seen yow yaay seen mentor. voilà dama dul comprendre ñoom ñëpp fu ma dajeek ñoom xew sax daw nañ jóg di ma way. kon loolu sant yàlla la du sama mën-mën dàquma fi kenn lenn waaye ndimbalu sunu borom la rek di leen ñaanal ñoom ñooñu noonu ñu ma bokk milieu bi ak képp ku ma bokkal milieu bi ñuy liggéey yal na yàlla def. fépp fu Vieux dem nga dem fu ko raw. macha allah waaw. alors ñu gis tamit nga tàmmal ñu dañu woon ay talent ñuy wax que ni Vieux révélateur de talent la bongo man bi wuyoo ci Sanekh ñun ci yow la ñu ko xamee sénégalais yi ci yow la ñu ko xamee récemment il a été nominé et primé le meilleur bongo man ak fële ci Raaya Music Award bu 2022 bi nga ko yëgee mu leer la ni kii ci say tànk la jaar bu ko sénégalais yi xamee ci yow la ko ñëpp xamee yow nan nga ko yëgee sa xol nu mel. waaw di kontaan rek wax dëgg yàlla may man xam la moo ma xaw a jaaxal raaya yi ñaata raaya la. raaya musique bari na de mais catégorie bongo maan yi waaw ñaata bongo maan lañ jox. benn bongo maan de laa gis ñu jox. muy kan. muy Sanekh. non kon Ouzin Mbaye man Ouzin laa gis raaya de. Ouzin dañ ko jox. Ouzin laa gis raaya de. ah man Sanekh gis naa vidéo mu ne moom la moom woowal loolu Sanekh sama doom la sama waay la. mais moom parce que moom daje nañu Raaya Music Award mu ne ma maa ngi dugg jël trophée bi bi mu ko jëlee ba bi mu duggee ba pare ñun dañoo génn léegi bi ñu génnee gis naa vidéo moom mu yor raaya bi ne jël naa raaya bi Séeri Tabara kon yàlla def loolu jàmm loolu dama ciy kontaan ma Ouzin moom dañ ko jox raaya Ouzin man laa gis ci statut yeeg yëpp man moom laa gis ni moom lañ jox. wool ma Ouzin ma xool. Ouzin. allo. Ouzin. waa bi. ci loo ne. taxal la rek. waa. yaa ngi en direct Diaspora 221 Diagne Naar ngay waxal. waaw. maa ngi lay ziar Ouzin noo def. waaw delloo naa la ko bu wér. alors dañoo seet si sa benn xarit muy Vieux Bongo ku ne xam seen diggante yéen ñaar ci dëkk bi récemment ma laaj ko ne ko Raaya Music Award dañoo joxoon meilleur bongo man Sanekh moom mu nii bon yëgul loolu moom li mu yëg moom mooy Ouzin Mbaye la ñu ko jox loolu loo ñu ci mën a firndeel. Sanekh ban. Sanekh bongo man. waaw léegi na leen dem da ngeen di dem këram mu wan leen raaya bi mu doon. léegi yow bongo man yow lañ jox Raaya Music Award 2022 n'est-ce pas. ma ne. waaw Sanekh nee na moo ko gagné. waaw. da ngeen di dem këram mu wan leen raaya bi. waaw mais man vidéo yi ma gis ci réseau yi moom mu yor ko ne moom lañ ko jox kon kooku kan la. non Sanekh bi ma gagné affaire bi ba yéeg ci kaw chaîne bi. waaw. bi ma wàccee dama ne ko sama ndamu bongo maan yi la mu fokkati raaya bi sama loxo jël vidéo yi. waaw. vidéo boppam ne moom moo gagné. waaw léegi loolu lu ngeen ci wax yéen. xanaa mu liggéey rek ba gagné ko na mel ni Vieux ak Ouzin Mbaye ci réew mi. mais Ouzin. xam nga lan laay wax. looy wax. man li may wax man chaque jour man duma ko tàppe. nga Vieux fi mu yóbbu bongo. képp kuy bongo man bëgg nga ko fa yóbbu. c'est vrai. ful la gim ci am fayda personnalité nit ñu baax ñi. surtout nit ñu baax ñi duñu bëgg ko bon duñu bëgg ko amul comportement bu rafet. Vieux fexaluma lem mayuma xaalis mayuma dara. mais je l'estime. je le respecte beaucoup ba may bongo Vieux bongowul. wax na ko. ba may taxaw di bongo naan kacak gin cacak Vieux xalaatul luy bongo. woykat yi Wally Seck moo fi mujjee waaye dafa ñëw prouvé. dëgg la.
def fi lu fa kenn deful ba tey waykat yëpp a ngi way Pape Diouf a ngi di toj dëkk bi Youssou Ndour a ngi fi Momo Dieng ngi fi waaye foo tuddee way fii Sénégal di nga ne Wally Seck waaye foo tuddee bongo fii ci Sénégal di nga ne Ouzin Mbaye wala nga ne Vieux Niang ne Ouzin Mbaye wala nga ne Ouzin Mbaye ne Vieux Niang parce que ñun ñoo ci def loo xamante ne muy fulla xam nga lan la ñuy Vieux Niang barki démb dama dem këram xam nga lan la ma wax. lu mu la wax. Ouzin Mbaye bàyyil gars yi di xëccoo mais ñun nañ prouvé. nañ liggéey nañ liggéey. d'accord léegi. nañ liggéey dootuma tontu kenn. léegi yéen. ma daaneel bu ma daaneel du ma la déglu. ayca ñëwal dama la bëggoon laaj benn question rek ayca ñëwal. non balaa nga may laaj question bi mu ne ma. waaw. Ouzin Mbaye xew 2 jours 3 jours neex na waaye carrière ngay yàgg fii xoolal ba ñuy bongo ba tey. xoolal barki Dembo Ndiaye tëbbi fekk kii bi mu def. nu mu tudd. publicité bu mu def. waaw loolu publicité la de loolu garaaw xam nañ kan la mais doxalal. waaw publicité bu rëy sax macha allah marque bu mag la. te man suba maa ngi war a ñëw site 221 ak Ndeye Mad. waaw. suba incha allah. Diaspora 221 d'accord moom ngay waxal nii sax. waaw ok léegi vieux Ouzin. ñu gis aussi récemment benn vidéo nga génn wax que ni moom mi di Vieux Niang moom mooy la Wally Seck des bongoman yow loolu fan nga ko. waaw ma ne man maa ne la mooy la Wally Seck. waaw fan nga ko teg ci xarañte wala ci. man tudduma tuur. gis nga wax kenn du ko man da nga koy jekkul ndengeen ko dóor ko mbot mu dem ardo. dëgg la. tey jii bu doon la Wally Seck des bongoman c'est Ouzin Mbaye. Vieux Niang dama ne ko mi ngi dox waa lam mi ngi joué loo xamante ni saf na ma teg na ko ci temps ak heure. dama ko naw moom ak galas. bongo maanu Sénégal yëpp samay xarit lañ. ndeysaan. ñëpp dañuy digganteeg ñoom suba ak ngoon bugguma nag ñu wax fii dugal ma ne Ouzin Mbaye moo ne lii ak lii la may wax da ngeen may déglu bu baax. tudduma benn tur ne mooy diw dama ne Vieux Niang li muy liggéey saf na ma. fa mu yóbboo bongo neex na ma. am na ci fulla am na ci fayda am na ci personnalité. lii nga laa wax. d'accord alors ñëpp ngi liggéey nag. kon trophée bi jeex na kon trophée bi ñoo ngi xaar suñu système Ndeye Mad bu ñëwee nga woon ko parce que tak. trophée bi dama ne la keroog njëwal la fanaan. jeex na saa neex nee na moo jël meilleur bongoman. merci beaucoup waay saa neex lakkale na. kontaan na. mais vieux. noo gisee sa copain. waaw moo tax affaire bi jaaxaloon ma quoi saa neex tamit bu ko gañe woon day nekk loo xam ne day rafet. waaw. moom it booy bu yaru la mu ngi ne ci waaram. yàlla na leen yàlla jàppale daal affaire bi daal liggéey la. du ay wax nañ liggéey te bàyyi wax ji. mais gars yi bëgg nañ ko leen jox nomination te nomination yi ñëwagul loolu est-ce que du yàqamti wala liggéey bi moo matagul. xam nga kan moo njëkk am trophée ci bongoman yi man Amérique lañ ma ko joxee ñaar UNESCO mu ngi nii sama téléphone. Babs gis na ko. trophée jox ma boo xamante si nii genre tur bi or lañ ko bindee. dinaa la ko yónnee après ko ñu teg ko en exclusivité. xam nga man doxuma ci yenn yi tey Sénégal bi ñuy def affaire bii nii télé laay toog di ko wax bokkoon naa ci. billahi soo xoolee premier affiche yi boole nañ mais dama woo waaji ni ko man bokkuma ci affaire concours yi nii dindi sama tur loolu man maa ko wax te li tax moo ko xam naa ko bokkuma ci ña xam sama valeur xam la ma doon defal nañ ma ko te joxewuñ ma ko Sénégal mais lépp benn la bu ñu ko joxee sama doomu ndey Ouzin Mbaye dafa mel ni jox nañ ma ko kontaan naa ci te yàlla na ko jig na ci waaram di doxal di liggéey maa ngi sama waar di doxal di liggéey affaire yi du wax li may wax rek naan kaa leen bëgg ma kenn du ko wax pour ver wane li tax ñu bëgg la waaw. Vieux Niang bongo yow la ñu daloon ci Diaspora 221 kontaan nañu ñu bàyyi la nga tàggatoo émission bi jeex na. waa di kontaan ci yéen Diaspora 221 di kontaan tamit fii ngeen ma fekk ndax mënoon naa dem sama kër waaye fii ay ati fii laay ñëw ñu defaral ma saal bi ma toog def lu ma neex ku xool ay vidéo yenn yu ci bari fii laa ko defee ndax fii ba may door a commencé bongo laa fii ñëw di fi lekk di fi naan madame Diène yi di sëy ci kër gi ñu bëgg ma ñu nekk ay jéeg yu baax yu yaatu yu mën a joxe lekk ndax aram moo ma dugal ci kër gi si Amadou barki mu leen ko doon xewal fii tamit macha allah
xale bi nag xale bu am jom bu fonk ay waajuram kër gi boo fi ñëwee doo xam ku fi dëkk benn lañ moo tax ma ñëwee fi mu toll nii mën naa ñëw ni leen damaa bëgg a lekk wala toggal leen ma li dañ koy togg wallaahi te ñoom ñoo ma mag ñoom maire fii sëy ñoo ma mag waaye dañ maa bëgg ak ni ma mel ak seen doom yi ñu jàpp ma moo tax lu ma waaye di woo rek su ma ñëwee ñaata dama naan leen ñëw leen ngeen fekk ma koñ bi yaatu ma def ko fi ndax fii aw ma fi sens interdit su la neexoon léegi ñu yëg ci kawit ñu defee ko fa bu la neexoon ñu yëgaat deuxième ñu defee ko fu ma neex laay dugg waaw aw ma fi sens interdit. Merci, je ne cesserai jamais de vous dire merci, vous nos très chers internautes qui nous suivent sur Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. Oui, merci beaucoup parce que vous nous avez fait leader ci Sénégal, site number 1 au Sénégal, son nom c'est Diaspora 221. kontaan nañu ci yéen bu baax yéen sunu ay internautes. On reçoit beaucoup de messages, beaucoup d'appels ci àdduna bi fu ne la nit di wootee di rafetlu liggéey bi ñuy liggéey ci Diaspora 221. Alors, on se donne rendez-vous inchallah prochainement ci yeneen entretien exclusif ak ay yeneen daanaan parce que ñun ci li ngeen bëgg a gis rek loolu lañ leen woon. Nous sommes Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le number 1 au Sénégal. Merci à toutes et à tous. Ciao.